bokk junne ginnaaw bon sant suñu borom tabaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di bisub ajjuma di leen dénk suñu bopp ragal yàlla suñu xubab tey ñu ngi ko jëme ci benn ponk ci ponk yi lislaam muy asalaat di julli muy ponk boo xam ne bu am solo la nit ki bu xasee seede ne amul benn buur bu dul yàlla seede yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom moo ko yónni ndigal leen suñu borom njëkk a jox mooy asalaat bi julli muy ponk boo xam ne alxuraanu karim andi na ko ay yooni yoon ak façon tëggin bu mu ko andi rek waaye baatub asalaat rot na ci julli rot na ci alxuraanu karim ay yooni yoon ñi jàng alxuraan ñëpp gis nañ ko ci suñ boroom di ko digle muy ponk boo xam ne nag képp koo xam ne taxawe nga ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg li suñ boroom di njëkk a xool moo ci nit ki mooy julleem saa yoo xamee ne ay julleem yéwén na rek lépp dana mën a yéwén waaye saa yoo xamee ne julli am na sikk nee na la koy defar ay jëfam dana jafe lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit ki diggante nit ki ak kéefar dara joxuti lu may bàyyi julli kon julli doon na loo xam ne lu am solo la mu doon ponk boo xam ne itam ci la ñuy xàmmee ab jullit ndax nit mën nay dox doo xàmmee jullit gi ci col gi mën nay toog di waxtaan doo ko xàmmee waaye saa yu waxtu julli jotee rek nga daal di mën a xam kan mooy jullit ak ku jullit te it bokk na ci màndarga mi nga xam ne su ko nit ki màndarga woo fépp fu mën a nekk ñooña danañ ko wekk dañ xam ne itam kii lam nekk doon na loo xam ne lu mu gëm la ndax ku ko fonk soo nekkee ci mbooloo waxtaan wa lu mu neex ak loo dugg sa biir waxtaan wa su waxtu julli jotee da nga dagg la nga doon def dem julli ji waaye su fekkee suñu borom jëralu ko da ngay xuus ci julli gi rek da ngay xuus ca waxtaan wa ba julli ko jot nga doog a ba julli ba noppi doog a dem julli ji kon julli bokk na ci li ngay xamee ne nit ki ak ngëm yàlla ndax dër na wala ndax yàlla moom la teg ci kaw lu dul yàlla ndax bu julli jotee rek nga bàyyi loo doon def dem julli ji kooku la muy tegtale mooy ndigal suñu borom kat doon na ndigal loo xam ne nii moom nga teg ci lépp loo xam ne nii ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sonne ci lool di wax ci alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax hadis ne ponk lislaam yi juróom la bi ci njëkk mooy nga seede ne amul benn buur bu dul yàlla seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu borom moo ko yónni nee na bi ci tegu mooy julli kon julli mooy bi nga xam ne nii moo ci tegu alxuraanu karim itam di wax naan xaafisu ala salawaat dee leen sàmmonte ak julli yi di ko def ci waxtoom di ko def ni nga ko war a defee di ko def itam di matale ponk yi di matale sunna yi ak yépp yoo xam ne nii mooy rafetal julli ñu wax ne sahaaba yi doon nañ ñoo xam ne lenn loo xam ne jàppoon nañ ne bàyyi ko gisuñu bàyyi lenn mu doon ak kéefar lu muy julli daal mooy li nga xam ne jàpp nañ ne képp koo xam ne bañ nga koo def rek li ñu lay jàpp mooy ab yéefar ñu wax ne képp koo xam ne nii doo julli nee na amoo diine waaye képp koo xam ne doo julli nee na ab cër doo ko am ci lislaam alxuraanu karim wax ne xad aflaxal muminuun ñi nga xam ne gëm nañ yàlla day texe nan néew ñu gëm yàlla texe na rek yem ci waaye da cee teg allasiinu fi salaatihim xaasi'uun ñi nga xam ne bu ñuy dañ koy boole du julli waaye bu ñuy julli ga dañ tey ànd ak xusuu muy ragal yàlla goo xam ne day ànd ak toroxlu ci xol waaye wallasiinu an laxwi mu'riduun ñi nga xam ne nii ak neen dañ koy wan ginnaaw mooy yi nga xam ne moom la julli di def ci nit ki waaye ba mu àggee ci mujj ga dane wallasiinu ala salawaatihim yuhaafisuun ñi nga xam ne seen julli dañuy sàmmonte julli gi di ko def ci waxtu di ko julli nañ ko waree julli nee na ñoon ulaa'ika llasiina yarisuuna al-firdaws nee na ñooy ñi nga xam ne ñooy doon ajjana ji nga xam ne moo gën a kawe ci ajjana muy jannatul firdaws ajjana ji nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen dee ñaan dee leen ñaan jannatul firdaws ndax ajjana yi ay état dañoo doon ay daraje gën a kawente ajjana bi ci gën a kawe mooy firdaws yonent alxuraanu karim wax na ne ñi nga xam ne dañuy julli te di sàmmonte ak ñoom tàmmanteeg julli nee na ñi nga xam ne ni ñoom la suñu borom di jox ñu donn jannatul firdaws googu nee na hum fiihaa xaaliduun dañ fay sax duñ ko génn julli nag doon loo xam ne dafa war ci jullit bu ne saa yu waxtu wi jotee
dangaa war kon ko war a bàyyi dangaa war a bàyyi loo doon def dem def ko ndax julli ponk bi ko jiitu muy seede ni amul benn buur bu dul yàlla soo ko xasee wax benn yoon dugg nga ci lislaam bu dee asaka nit mën naa dund ba dee sax te du joxe asaka ndax amul lu mu joxe wala nga joxe ko ren bala mu laa warati muy déwén bu dee koor itam ponk la waaye boo ko wooree ren bala laa warati muy déwén aj màkk itam su yàlla defee nga man ko benn yoon nga ko war a def ci sa dund beneen boo ko def naafila waaye bi mu la war mooy benn yoon waaye julli mooy loo xam ne fii ak yaa ngi ne ci kaw suuf di ànd ak sam xel suñu borom tabaraka wa taala dala koy teg ndax dafa bokk ci tege yi nga xam ne suñu borom teg nañu ko ngir ñu di ko fàttali ko bañ koo fàtte ndax loo xam ne saa yoo ne asalaamaaleykum boo toogee tuuti daal di waxaat allahu akbar tàmbaliwaat suñu borom di jublu ci rek ngir nga bañ koo fàtte foo toll sa xel di nekk ci suñu borom ndax ginnaaw boo nekkee di nelaw bu noddee nga fàttali ko ne suñu borom tabaraka wa taala woote na nga dagg la nga def dem julli ji su fekkee da ngay waxtaan wala ngay liggéey lu man di doon su noddee nga bàyyi la nga doon def dem julli ji kooku mooy tegtale ne yow mii kat ndigal suñu borom moom nga teg ci kaw ndigal bu dul ndigalam kon loolu bokk na ci li nga xam ne day dëgëral ngëm yàlla nit ki saa yoo xam ne waxtu julli jot na loo doon def bàyyi ko soo julli jee ba ñëw la nga doon def nga àggale ko loolu bokk na ci li nga xam ne ci la ñuy xamee ne nit ki ak ngëm yàlla am dër na mu ne kon na ngeen di julli ci waxtoom ndax bokk na ci li leen di fàttali suñu borom tabaaraka wa taala mu doon loo xam ne nag da lay war ci waxtu wu ne ndax yi nga xam ne mooy ponk julli sax muy jublu xibla ak taxaw gi jublu xibla ak laab gi ak jublu xibla ak laab gi ak suturaal sa awra yooyu yëpp nga xam ne ponk la benn bu ci nekk boo demoon ba àgg ci sax mënoo ko te waxtu wi nar a dem dan na la wax di bàyyi ko ndax jublu xibla am na foo xam ne boo doxoon ba àgg fa comme lu mel ni ñu tëj la ci néeg boo xam ne benn barab rek nga jublu nga xam ne yaa ngi jublu Saalum wala nga yaa ngi jublu saw waxtu julli jot nga xam ne mënoo tourné te waxtu yu jot na nee na kon fa nga jublu fa ngay daal di yéene xibla daal di mën a julli kon du la wàcc doone man kat jublu ma xel kon naa bay julli déedéet suñu borom da lay wax ne kon noo mën a jullee rek jullee ko soo doxoon ba àgg ci itam amoo loo muure sa awra nga xam ne loo sàng sa awra amoo ko te waxtu wi nar a dem dañ lay wax ne ginnaaw amoo ko duggal ci sa biir néeg julli kon julli moom fii ak yaa ngi ànd ak sa xel rek suñu borom tabaaraka wa taala dala koy teg ndax moom moo sam xel ñoo ànd soo tawatoon boo doxee ba àgg ci mënoo yëngal benn cër te ànd ak sam xel rek julli da lay war ndax suñu borom da lay wan ne ginnaaw yaa ngi noyyi day ànd ak sam xel defal samay ndigal muy jógal julli mooy li nga xam ne nii mooy li la war Seex Xaadim radiyallaahu anhu doon koo xam ne ku ko fonkoon la ba tax képp koo xam ne nii ku bokk ci moom nga war nga koo fonk lool ndax ndigalul suñu borom la waaye moom mi nga xam ne moo ñu jiite woon itam doon koo xam ne ku ko fonkoon la ndax wax na ne dem na ba àgg ci bi mu nee ci kër gu mag nga xam ne digganteem ak jàkka ji fi mi nga xam ne moom lay baagati dem ak dikk dem na ba àgg foo xam ne da ngay gis day def fi muy jaar day mel comme noonu yoonu nag yi fii foofu ñuy jaar noonu mu def saawo ni nga xam ne day baagante rek saa yu waxtu jotee mu dem julli ji bu ñëwee bu noddaatee mu dem nga xam ne diggante boobu mu daa baagante dem ak dikk nee na day mel ni saawo nag ngir fonk koo xam ne fonkoon na ko julli saa yoo xam ne waxtu julli war mas naa jot tam lépp lu waay doon def da nga koy dagg dem julli ji li nga xam ne moom la fi bàyyi itam muy néegub yàlla muy jumaay njaarim ji mooy tabax bi nga xam ne nii moo ko tabax ci loxol boppam muy néegub yàlla boobu leneen lu mu fi tabaxaat amul waaye li nga xam ne moom la digle itam muy jumaay Tuubaa ji kon lépp moom ndigalu suñu borom tabaaraka wa taala mooy li nga xam ne nii moom la jiitaloon rawat nag julli barab boo xam ne moom lañ koy fàttalikoo naan dafaa jaar da ngay dégg ñu fee la julli woon waaye fee la demoon ci xewu sàngam doo ko dégg da ngay dégg ñu ne fee la julli woon loolu rek man rek yooyu rek mooy nga ci ngay xamee ne sëñ Tuubaa jaaroon na foofu kon julli doon loo xam ne nii képp koo xam ne ab jullit nga war nga koo fonk rawatina koo xam ne nii ab murit nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee bay génn àdduna nga xam ne tawat ji metti na lool ba buy metti sonal nga xam ne àgg na foo xam ne buy dox sax dañ koy lëng waaye bi mu demee ba waxtu julli jot sax fu mu toll day sonne naan ndax ñu ngi julli digal leen Aboubacar mu dem julli ji fu mu toll mi ngi yërna di xool ndax saaba yi ñu ngi julli di ko def loolu lépp ngir fonk julli rek nga xam ne bi mu demee ba àgg ci mënuta dem na ba àgg foo xam ne bi mu digalee Aboubacar ne na jiite dafa daal di jóg ñu lëng ko muy diri tànk yi dem ba mu demee ba àgg munta taxaw ndax tële waaye dafa daal di àgg suuf ànd ci julli ga loolu lépp la muy tegte rek mooy di leen wan ne na ngeen fonk julli ndax ndigal julli mooy digal yi nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala moom la digle yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na itam ne julli soo jullee diggante fi nga sëlmalee
ak fa ngay julliwaate neen diggante boobu loo fi def ci bàkkaar ndaw suñu borom tabaraka wa taala dala koy faral ndax suñu borom moo wax ne innal xasanaat yusibna sayyi'aat te sayyi'aat yi amul bu ci jiitu julli yonent suñu borom tabaraka wa taala wax ci alxuraan karim itam ne inna salaat mu wax ne aqimi salaat taxawalal julli ndax inna salaatu julli kat tanha anil fahshaai wal munkar nee na julli boo ko def di ko def ni ko suñu borom tabaraka wa taala diglee nee na yi nga xam ne mooy fahsha ak munkar yi suñu borom da koy jële ci yow nga xam ne day mel ne lu lay fóot waaye julli goo xam ne nii gis nga ne ñaawteef ya nga doon def wala nga di ko wax dara wàññi ko ci yow kooku xam ne julli gu jëriñu la dara day mel ni ñi nga xam ne moom la alxuraan kat di wax naan fa waylun lil musallin allazina hum an salatihim saahuun allazina hum yuraa'uun wa yamna'uuna al-maa'uun mooy ñi nga xam ne nii julli jëriñu leen dara ndax jëfu ci ñoom ay jikko di waxaat ne maa salakum fii saqara lan moo leen sóob ci sawara gi nga xam mooy sawara saqar xaaloo ñu ne ko lam naku minal musallin danoo doontoon bokk ci ñu julli walam naku nut'imul miskin daawuñu dimbale miskin wa kunnaa naquudu ma'al xaa'idiin ñun daal li nekkoon mooy xuus ci ay caaxaan rek képp ku woote ay caaxaan ab xumb-xumb yoo xam ne nii du wàllug yàlla ñu dem àndal ñoom rek noonu la nekk xattaa atanal yaqiin ba li nga xam ne moom lañ doon weddi muy yawmal qiyaam suñu borom tabaraka wa taala teewal ko Seex Xaadim radiyallaahu anhu wax ne jullikat day laabal nit ki ci ay taq-taq waaye nee na julli gi nga xam ne nii moo mën a laabal nit ki ci ay taq-taq mooy julli gi nga xam ne dafa ànd ak ragal yàlla moo tax mu ne laakin na saa bi sababil xusoo laa mu ne nag julli gi nga xam ne mooy tere di ay ñaawteef mooy julli goo xam ne dafa ànd ak ragal yàlla waaye bu fekkee da nga julli te ànd ak yooyu ànd ak ragal yàlla nee na julli goo danga doon julli goo xam ne nii du la jariñ dara ñoo ngi ñaan suñu bon tabaaraka wa taala mu def ñu dégg ak topp wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi boo leen bëggee jëf suñu vidéo da ngay abonné fii si site bu mag bi di Bichri Ndiago TV bu fàtte laal localisation bi mooy tax vidéo bu mën ci dugal nga mën see jot comme na nga ko bëggee da ngeen di sem di partage vidéo yi kon nag mbokk yi site bu mag baa ngi nii Bichri Ndiago TV liggéeyal borom Touba rek moo ko tax a jóg ak lépp loo xamante ne xar baax yi mag ñi fi bàyyi woon ñu feeñal leen ko kon nag mbokk yi moo ngi noonu.